أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp fii ci Ndanghanaar TV mbokk yi di wax ni tey nag mooy suñu ñaareelu waxtaan woo xam ni dañ ko jagleel njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam tey nag ñu indi xadis bu am solo boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ciy bàyyiloo doomu aadama yi wala jullit ñi solo si nga xamante ni am na ko wala danger bi nga xamante ni nekk na ci ñett yoo xam ni ab jullit bu ko bàyyiwul ëllëg yoomal xiyaam yàlla du wax ak yow yamu ci waaye ëllëg yoomal xiyaam yàlla du la xool wala sax boo demee yoomal xiyaam yàlla du la yërëm te yàlla da caa teg ay daan yu rëy yoo xamante ni teg na ko ci ñett ñooñu ak seeni jëf yi nga xamante ni moom la ñuy def xadis bi nag ñoo ngi ko jëlee ci saxaaba bi nga xamante ni moom la ñuy wax Abu Zarrin moo ñuy nettali ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni thalathatun laa yukallimuhum allahu yowma alxiyaam nee na ñett ñi yàlla subhaanahu wa taala du wax ak ñoom ëllëg yowma alxiyaam wala yanzuru ilayhim yàlla subhaanahu wa taala du leen xool wala yuzakkihim yàlla du leen yërëm walahum azabun alim ëllëg yowmal xiyaam yàlla daf leen mbugal ñoom ñett ñooñu Abu Zarrin nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko wax ñetti yoon Abu Zarrin nee na mani xaabu wa xasiru ñooñu day mooy ñi nga xamante ni perte nañ man hum ya rasulallah ñooñu ñooy ñan yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ki ci jiitu mooy al musbal mooy nit ki nga xamante ni dafay sol ay yére waaye yére bu mu sol day buubu di jël sobey buy jaamu yàlla ci lay sol moom lay sol di jaamu yàlla nee na kooku noonu ëllëg yoomal xiyaam na xam ni loolay yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax dina ko xaar ëllëg yoomal xiyaam ki ci topp mooy wal mannaan al mannaan mooy nit ki nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala daf ko may alal jim ko may bu koy jox nit ñi da koy joxe di ngistal googu noonu muy def mooy waral bu joxee alal ja nu mu toll day tourné waat dem di waxaat loolu noonu loola nekk danger bu rëy boo xamante ni day yàq jëf ndax kuy jëf dëgg-dëgg di def ngir yàlla fi sabilillah lépp loo joxe rek maanaam yàlla subhanahu wa taala moom mooy tax moo tax yàlla di misaal defkatu yoonu yàlla mu koy misaal ci alquran di wax ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah nee na misaal mi nga xamante ni nit ñi nga xamante ni dañuy jël seen alal yi di ko def ci yoonu yàlla ka masali habba dafa mel ni nit ki nga xamante ni dafa jël pepp dugub ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba mu daat koy ji bi mu ko jiwee benn pepp dugub boobu noonu dina génne lu mat juróom-ñaari gubi dugub bu génnee gub yooyu noonu gub bu nekk yàlla dina ci def lu mat téeméeri peppi dugub nee na yàlla subhanahu wa taala noonu lay fulandee jëf ju baax ba app boo xamante ni kenn xamu ko mbokk yi ñu xam ni noonu la saxaaba yi ñi doon dund ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu lañ doon joxe te yàlla tax ñoom dañ doon génne seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla bu ñu joxee loolu sax duñu bëgg nit ku ni leen jaajëf jërëjëf duñ ko bëgg ba yàlla subhanahu wa taala di wax ci seeni mbir ni ñoom dañ doon wax ni innama nut'imukum li wajhillah ñoom bu ñu joxee dañ naan ñun day dañoo joxe ngir yàlla laa nuridu minkum jazaan wala sukura ñun bëgguñu ci loolu ci yéen ngeen ñuy wax jaajëf ñun li ñuy sàkku ci joxe bi ñuy joxe mooy yàlla subhanahu wa taala am ci suñu ngërëm mbokk yi
ñu xam ni tey Sénégal ñoo ngi ci jamono joo xam ni jamonoy joxe la, jamono joo xamante ni tey nit ñi yittewoo nañu borom alal yi dimbalaate, waaye nañu xam ni lépp lu nit def ci yoonu yàlla rek na nga xam ni yàlla dina jël loolu mu fulandi ko def jox la ko, wala dollil la ko, defal la ko ay tuyaaba, wala mu barkeel sa alal jooju noonu. waaye nag ñu leen di dawloo li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni al mannaan googu nag ñu moytu ko bu baax a baax a baax. mbokk yi bi ci toppaat mooy wal munfiq silatahu bil xalafil kazib. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetteelu nit ki mooy ki nga xamante ni dafay jënd wala muy jaay, te lépp loo xamante ni moom lay jaay da ciy waat yoo xamante ni du nekk dëgg. waat yooyu noonu muy wax te du nekk dëgg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo koy ommat di ko yóbbu ba bu eggee yowmal xiyaam yàlla du ko xool, yàlla du wax ak moom, waaye yàlla du ko yërëm, te yàlla dina mbugal jëmm jooju noonu. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey di wax ni man ghashana fa laysa minna. képp koo xamante ni da ngay tricher ci njaay wala ci jënd wala ci liggéey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man bokkoo ci sama xeet. kon mbokk yi nañuy moytu lenn loo xamante ni dinañu génne ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ma koy waxee moom lañu yàlla digal ñu topp ko. topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la, ndax yàlla subhanahu wa ta'ala moo wax ci alquran ni atiu llaha wa atiu rasul. yàlla nee na ngeen topp ma, waaye boo leen paree ci topp ma ngeen topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. te yàlla subhanahu wa ta'ala ba tey di wax ci alquran ni wa man yuti ir rasula faqad ata allah. képp koo xamante ni topp nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam topp nga ma yàlla, man yàlla subhanahu wa ta'ala. kon mbokk yi ñoo ngi leen di ñaax ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam ne buñ ci toppee rek dañuy jub. kon mbokk yi tey jii loolu lañ leen indiloon ci ñetti yu am solo yooyu nga xamante ni jullit bi daf ko war a bàyyi xel, bañ a dugg ci benn ëllëg yoomal xiyaam mu koy indil problème. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.